alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana wa habibina wa shafiina muhammadin wa ala alihi ajmain. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gii nga xam ne ci la ñu nekk di laylatul mawlid annabawi sharif. ñu nekk fii ci Tuuba al mahrusa ci jumaay Sëriñ Tuuba ju mag gi ci ndigalul Cheikh Muhammadunil Muntaqa xafisahullahu taala wa raa. daairatu muqaddamatul xidma ak daairatu rawdu rayahin am ndigalul daje fii ngir dundal guddig yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca na ko sëriñ bi daan defe. ñuy ndokkeel mbokk yépp di leen sargal, di tàmbuli liggéey bi ak kàdduy soññee, kàdduy fàttali, waaye kàdduy delloo nit ñi ci sabab yi tax ñu woote lu mel nii. ginnaaw bu ñu nuyoo kilifa yépp ñaanal leen, nuyu mbokk jullit yépp ndokkeel leen. ñi ngi feggoog sunu mbokk sëriñ Fàllu Busa Tàmba di ku ñépp xam, di doomi dëkk bi, defe lépp ci dëkk bi, bokk ci boroomi xam-xami dëkk bi. jataay bi it miin ko lool ci joxe fi ay bind yu am solo. moom lañ fas yéene àndal ak tey ci tàmbuli liggéey bi ci ay kàddu yoo xam ne mi ngi jëm rekk ci dundal guddi gi, waaye delloo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wàccuwaay wi mu am ak dayoo bi mu am ci biir mbindi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi nga xam ne moo nekkoon xadimuhu radiyallahu anhu. kon tomb bi muy waxtaane mooy annabiyu muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam min xilaali kitaabaati cheikh al xadim. loolu nag di lu yaatu, lu bari lool, waaye mu tànn ci benn buntu insha allahu taala, wala benn xaraf ci qasida gii di muqaddamatul amdaax fi mazaayil miftaax. buntu boobu wala xaraf woowu la ñu fas yéenee leeralal te tojal ñu ko, jottali ñu risaala bi ci sëriñ bi dëxëñ, bëgg jullit ñi xam ko, waaye bëgg ñu dund ko, waaye bëgg ñu jëfe ko. kon ñu ñaan mbokk yëpp ñu may sëriñ Fàllu nopp ak xel, fas yéenee taataan. wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi zawi ridwaani wa tamkin. bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi jiital sant suñu borom subhaanahu wa taala, di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu nuyób lislaam bu ànd ak ndokkeel ci xew-xew bu màgg bi, guddi gu tedd gi nga xam ne moo ñu fi dajale. di leen ci ndokkeel bu baax, di ci ndokkeel jullit ñépp, waaye di jiital ci ndokkeel gi suñu kilifa bu baax gu tedd gi ci suñu kanam di Cheikh Muhammadunil Muntaqa. di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér ba mu àggale li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp. di jaar ci moom nag di ndokkeel mboolem jullit ñépp, di ndokkeel mboolem mbokki taalibe yépp, di rafetlu bu baax taxawaay yu am solo yi nga xam ne suñu bokki daara yi ñu ngi koy taxawee ci ndigalal sëriñ bi, te mooy di jéem
seen kem kàttan di dundal guddi gi nga xam ne ku ne xam na ni mu toll ci diine ci lislaam toll ko it ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ci la ki nga xam ne moo xettali doomu aadama xettali mbindeef yépp ci la feeñ jamono di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ni ko suñu mbokk sëñ Mbàkke Abdourahmane waxee duñu guddal ci nuyoo yi dañuy sof rek fi mu daanele ginnaaw bi ñu ko santee bu baax itam ci ubbi gu rafet gi mu ubbi ni mu ko waxee rek dañuy baaxoo at mu jot ñu jël benn tomb boo xam ne dafay laal dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñu waxtaane ko. ren nag ñu xalaat bu am solo boobu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dundam gi dafa yaatu lool te barkeel lool te bari lool ay bind, waaye ñu gis ne it Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ay mbindam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da cee am wàccuwaay bu rëy rëy daanaka booy xool sax li mu bind muy woy muy wesar ginnaaw boo xamee ne kañ yàlla ak sant yàlla ak wane suñu boroom ni mu toll ak fi ñu ko war a teg bu jàllee li ci gën a ëpp wàccuwaay gën cee fes mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wane ay jikkoom ak ay meloom ba ñu mën koo roy. kon loolu mooy jubluwaay bi moo tax képp koo xam ne yaa ngi settantal taalifam yii ak mbindam yi li ngay njëkk a seetlu ci lu leer mooy fes gu jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxsiyaam fes gu mu fes ci biir mbind yooyu yi muy saxsiya boo xam ne jëmmu personnalité wala jëmmu joo xam ne dafa bari ay wàll yu mu ëmb. loolu nag warul jaaxal kenn ndax lu bari ci li mu mbindam bu barkeel mii moom Cheikhul Khadim moom am na ci lu mu jàppee loo xam ne dafa bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lii mu tudde ay qasaayid day wax ne qasaayid yi dafa bokk ci mu'jizaati Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne dafa yeex a ñëw dafa ñëw ci mujjug jamono. waaye loolu it mën naa bañ a jaaxal kenn bu ñu gisee ne ba tey cër bu duun bu rëy bi nga xam ne jagleel na ko mbind moom yi ngir wone ak leeral lu rëy lu bari lu am solo ci yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam làq na ko am na ko ci ay jikko ak ci ay melo yoo xam ne yu mat a xam la ngir man ko cee roy ndax ñu mën a jariñu. xasida gii ñu tànn sax war a waxtaane ci moom benn bunt boo demee ci biir xasida gi am na fu muy waxe naan tagg gi may tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam day yulli day sotti ab ensemble maanaam ab mbooloo lu am solo ci ay jikko ak ci ay njariñ yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làq na ko daan ne te moom mooy géej gi nga xam ne moo ñuy xëccal njariñ di ñu jañal lor yabussum tidaaxi jumlatan xaazaha nabi min an nafi wa huwa al baxru dul jalbi wan nafi. waaye fes googu jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fes ci mbind sëriñ bi itam lu neex a dégg la bu dul lee ma waxit am na leneen lu koy firndeel te mooy ne li mu wone ne tagg gi muy tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir feeñal ngëneelam ak siiwal ak baaxam day luñ ko digal loo xam ne suñu boroom wala ci lisaanu xaal buy wax ak moom di ko wax ne ko na nga ko tagg woo xam ne day yéeme te nekk tagg woo xam ne dafay wedam loo yuxaatibu nii maa qiida lii bimdaxannahu madiixan ajiban mufximan faiqa ra'i. yooyu yëpp nag boo ci boolee ne moom buy tagg rasulullahi di wax ci moom di leeral ay jikkoom ci ay mbindam jubluwaay ba mooy liggéeyal ko liggéey bu rëy boo xam ne ku ne gis na lim ci def ak li ko ci yàlla defal. loolu moo tax may wax ne kon xasaayid yu bari yi ñuy jàng dëgg la di ci barkeelu am na solo lool waaye war nañoo bàyyi xel wàll gii nga xam ne mooy wàllug siira gi
nga xam ne sëriñ bi mi ngi tagg yonent bi waaye ci waxtu yu mu koy tagg mi ngi jàngale siiraam di wone ay jaar-jaaram ngir bëgg ñu roy ko bëgg ñu tomp ñu xeeñcu mbooram xeeñcu mbooru saxaabaam yu tedd yi nga xam ne ñu àndoon ak moom ngir loolu mooy tax roy gi mën a am te roy gi itam ndigal la loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko sant ndax moo xam ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wax ñu it ne lépp loo xam ne lu leen yonent bi andil la na ngeen ko téye waaye lépp lu mu leen tere la itam na ngeen ko bàyyi te loolu mënee su koo xam te gëstuwoo ko te jàngoo ko te bokk na ci li la koy xamal gëstu mbindi sëriñ bi gën koo nafaraat ba mën cee ba mën a xam fi ngay teg sa tànk ci roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu moo tax nag ñaari daayira yi di daayira Muqaddamatul Xidma ak Rawdu Rayaahiin tànn ren tomb bu am solo bii nga xam ne insha allahu taala bu ñuy wéyal lay doon te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci biir mbindi liggéeykatam bu mag bi di Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam ren nag ñu jël nag benn xasida ci xasaayid yooyu nga xam ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tax a jóg muy muqaddamatul amdaax fi mazaya al miftaax sëriñ bi liggéey ko ci mbooti xarafi wa innaka la ala xuluqin azim mu jël xaraf wu nekk ci wax ju tedd ju màgg jooju nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo ko wax di ci kañ waaye di ci wone jikko ji nga xam ne moom la ñu sëriñ bi jàngal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi jël aaya boobu wala xaraf yooyu liggéey ci xasida googu xaraf bu ci nekk mu def ci benn bunt boo xam ne bunt bi dana mat fukki bayit ak ñaar ba xasida gi jeex ren nag ñu fas yéene tàmbali insha allahu xarfu nuun nga xam ne da cee ñëw ñaari yoon muy nuun gi ak nuun gi ci idgham muy ñaari nuun yi ñu tànn nag nuun gu njëkk gi nga xam ne moo tàmbulee nahaani ya xubbullahi ni'mal muhayminu anil mayli amma xtiira wal xaqu aqmanu bayit woowu nga xam ne moom la ñu ubbee moom la sëriñ bi ubbee xarfu nuun ci xasida gi sëriñ bi da ci wone ne dañu ci jàngal ne bëgg gi mu bëgg yàlla tax na ba du jóg mukk di jëm ci loo xam ne bokkul ak li ko yàlla tànnal te li ko yàlla tànnal mooy li yàlla tànnal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loo xam ne lii pas-pas la ci loo xam ne itam lii lu ñu war a wax la lii di lu ñu war a jikkowoo di lu ñu war a melowoo di lu ñu war a jëf loolu bari na lool lu mu koy andi ci ay mbindam di wax ne moom li ko yàlla tànnal rek ci pas-pas ak jëf ak wax ci lay sax waaye leneen loola nag la dox digganteem ak def safaanub loola te mooy wan ginnaaw li ko yàlla tànnal mooy bëgg gi mu bëgg suñu borom subhanahu wa taala te nee na loolu mooy dëgg sax te dëgg moo gën a yey ñu di ko wax dëgg moo gën a yey ñu di ko jëf kon loolu liñ ci njëkk a déggee mooy kon képp koo xam ne ab jullit nga bëgg yonent bi bëgg sëriñ bi war koo roy war ngaa fexe ba cofeel googu ngay woote nga am loo ko firndeele te li nga koy firndeele mooy di sax ci jëfe ak a doxe ak a melowoo li nga xam ne moom la suñu borom tànnal gis nga boo demee ci xutbatul iidayn sëriñ bi mi ngi ciy digal jullit ñëpp rawatina taalibe yi di leen wax ne digal naa leen ngeen taqoog li leen yàlla tànnal ci ay wax ak ci ay pas-pas ak ci ay jëf ngir jëmmi yàlla daan ne nag su ngeen ko defut te mooy ngeen bàyyi fi li ñu leen tànnal ci yooyu di jëfe li leen seen bakkan tànnal su boobaa lam leen di jural wala fam leen jëmee mooy mitit ak coono bu dul jeex ba faw kon loolu mooy li ñuy njëkk jàng ci bayit wi nga xam ne mook ñaari bayit wala ñetti bayit di ci topp yépp dafa mel ne daf koy laytaaye li nga xam ne moom la ñu bëgg a xamal ci sangam boobu nga xam ne moo di sallallahu alayhi wa sallam ci ay jikkoom ngir ñu mën koo roy moo tax bayitu ñaareel wi itam mu ne nabastu laga abdan li mawlaaya waxdahu xadiman liman an darkihi kallatal sunu
foofu itam da ngay gis ne day wane rek ni ko dëgg ñore ak ni mu wéetale boroomam ak ni mu bàyyeeg yàlla léppam ndax xamal nañu ne ngir nit ki mën a doon jaamub yàlla dëgg-dëgg mooy day bàyyi lépp lu dul yàlla lépp luy neen allaha lépp lu dul yàlla rek da nga koy sànni fële jël sa boroom teg ko ci sa kanam doyloo ko nag moom day li mu am lépp looloo ko may moo tax mu ne sànni naa lépp luy neen te waxtu wi ma koy sànni maa ngi doon jaamu bi yàlla mii sama borom rek keneen ku dul yàlla amul ci man wàll keneen ku dul yàlla yilifu ma yàllaay sama borom te moom laa nangu itam ak moomeelam ci man waaye waxtu wi may doon jaamu bi yàlla rek it maa ngi doon liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mag bi nga xam ne yonent boobu nga xam ne lu waay man di wax ci moom gis nga mi ngi laytaay fi mu jëm ak fi mu ñu jëmee mi ngi koy laytaay wan nañu ne yonent boobu nga xam ne moom lay liggéeyal yàlla jox na ko ci jikko jox ko ci meloy biir ak meloy biti loo xam ne kenn mënta wax ba wax lu ko jot ba wax lu ko jeexal làmmiñ yépp lottu nañu ci jot dëggi jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bayit bu am solo la woo xam ne wane na ci ubudiyya gi nga xam ne moo dox digganteem ak boroomam waaye wane na ci ne ni mu doone abdullahi itam nag noonu la doone xadiimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lay liggéeyal te moom la ñuy xamal ci xasida gi bayitu ñetteel wi moom it mën ngaa wax ne soreewul ak ñaari yu ko jiitu woon ndax lépp rek da ciy wone engagement bu rëy bi mu engagé wu ci lépp lu bokkul ak luy dëgg lépp lu bokkul ak diine loola sëriñ bi amu ca soxla amu ca defar amu ca ak yàq bu dee sax ak neen la loola moom da koy xeex wala ay caaxaan da koy xeex ba mu set wecc mu sànni ko ca àll ba loolu la firndeel ci nasaftu binaa almayni bilxaqi maadixa li fardin ala xuluqin wana anhu daydanu nasaftu mu ne dindinaa buddinaa wala nga ne jurinaa maanaam bu dee ci ab tabax la nga dindi fondation ba te ak mboolem la ko téye woon lépp ci ay keno sànni fële bu dee nag aw doj la wala montagne la li alquran wax ne wa yasalunaka an il jibaali faqul yansifuha rabbi nasfa doj yi suñ boroom nee na bis penc wala bu bis penc di jege da koy mokkal ba mu doon sunguf mu jëri ko ba mu doon poussière kon baat bi sëriñ bi jëfandikoo fii baat bu diis a diis la waaye fi mu ko jëmee it dañuy xam ne lu diis la ndax dafa ne li ma buddi wala li ma mabbu wala li ma juri mooy tabaxu neen almay la lépp lu dul dëgg rek nee na loolu xeex naa ci sama xalima xeex ci samay mbind xeex ci sama defar ci liggéeyam bu réy bi mu doon liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ci laa jaare nee na ba dindi tabaxub neen teg ko fële samp dëgg te waxtu yi moo koy def itam nag dama ko waxe woon ci yi ko jiitu rek maa ngi tagg yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy kenn ki nga xam ne lu waay baax lu waay am jikko ju rafet lottu nga ci mel ne moom wala nga àgg fi mu àgg kon loolu it ba tey rek dafay wane ne yitteem jëpp mission bépp rek moo doon ñëw yëkkati kàddug yàlla gi nga xam ne mooy wéetal yàlla ak jihaad ci yoonu yàlla ba dëgg yey waaye neen itam dégg nga màbb loolu bokk na ci li ñuy jàngee ci bayit bi kon muy laytaay joo xam ne nag laytaay ju am solo la ndax bi mu ko defee ba àggalit daal nañuy won kon ne la ko tax a jóg dëgg-dëgg nag mooy wone nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kan ak nan la ko yàlla def ak nan la mel ci liñ ci mën a xam ci bunt bii mu daal tàmbali ci bayitu ñeenteel wi ci ba tey ci xarfu nuun mu ne nawaytu dawaama dikri wa shukri xaadiman li xayril wara ni'mal xasiinul muzayyanu wax ne sama yéene day mooy saxoo sant yàlla mooy saxoo tudd yàlla ak di ko sant gis nga fu mu waxee diggam ak boroomam lu ko war diggam ak yàlla rek da ngay gis da ciy wone waale tagg ak liggéeyal gi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne loolu day mel ne luy mottu li lee la waaw sama yéene mooy saxoo tudd yàlla ak sant yàlla waaye waxtu bi may saxoo loolu maa ngi doon liggéeykatu kan su nga nag bu daal di jëm nag ca tagg ga nag ak wane kooku nag ki may wone mooy kan boroom guddi gii mooy kan mooy xayrul wara mooy ki gën ci mbindeef yi
li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna